allahumma yow sun borom ñoo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al musra mooy ku ñu rañaane bihi moom yonent boobu yàlla ko rañaane ismu mafon la wa sallim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak sahabaam yëpp waccal ni yàlla nag ma defee addahra diirub jamono bi jaahi ci darja yonent bi min ahbaabihi ma bokk ci ay soppeem mooy ñi ko gëm te dëggal ko yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy wax al musra bihi mooy bay ko gi bee ko Makka dem baytil maqadas kooku nekku ne dafa bëggoon a dem wala mu jékki-jékki dem waaye yàlla ci boppam moo ko rañaane kon jékki rañaan kon dañ ko defal mais moom defut ko te itam ki ko defal moo ko indil oto te paasut moo ko jox oto ba noppi tàgguwut ko ba noppi itam te paasut oto bi gratuit la muy alburaax kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñu rañaane ki te yàlla ko rañaane kooku dafa bokk ci xusuusiyaat yi mooy rañaane gi ko yàlla rañaane kooku moom rek ko mos a am ci yonent yi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee diirug jamono ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma bokk ci ñi nga xam ne moo di ay soppeem ana ñan mooy soppe yonent bi ñi ko gëm te sax ci lim leen di woo lim leen di sant te loolu rek la leen borom bi subhaanahu wa taala sant allahumma yow sunu borom noo ngi di ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mas'ud mooy kañu texel ka wasallim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp waxaamil ni yàlla na nga jëflanteeg man bi jaayi ci dar jaam ja bil karami ci li nga xam ne moo di sag tedd nga wal joodi ak sag tab yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci turam ya ba tey moo di al mas'ud ismu fa'il la gu bàyyi ko ci as'aduhu llahu ay axnaahu wa asaba taabuhu yàlla woomlu lool na ko fa moom dàqal na ko fa moom bépp coona kon buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di al mas'ud ibnu Dihyata nee na waye joosu ano bi maxnaa fa'il kal mahbub bi maxnaa muhibu man sa'ida ka ilmin dégg nga mooy képp koo xam ne bëgg na ko te mu sax sa xol man nga ci amee ak texe waaye sahadatun fa huwa sa'idun wa mas'udun lañ ca nam mooy ay xasala lahul yumnu wal baraka ñu ne mooy ku ñu texal ki mooy ku yàlla def ci moom barke bu daj kapp sallallahu alayhi wa sallam waaye daal la imaamul Busiri waxoon rek yàlla bu namee ci nit aw nit mu texe wala aw xeet dafa leen di tàggatal ku texe rek suñ ko toppee rek texe kon yonent bi yàlla ko texal ku ko topp rek texe loolu rek lañ cee déggee yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad almasoon mooy ku ñu texal ga comme texal nañ ko nag ku ko topp rek texe rek wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabaam yëpp yàlla na nga julli ci yonent boobu julli ci waa këram ak sahabaam salmal ci ñoom wa amil ni yàlla na nga jëflanteeg man borom Tuubaa bi jaahi ci darja yonent boobu bil karami ci li nga xamee ne moo di sag tiraanga wal joodi ak sag tab tiraanga yi nga am te defeewu ko dara tab gi nga tab te mën a joxe te defeewu ko dara na ngay jëflanteeg man di ma dott say tiraanga ak say tab allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy kan mu ne al musallam mooy ku ñu musal ci xayu nit ñi wasallim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam maxsoom ma doon ku ñuy defal maxsoom mooy ku ñu musalam doon ku ñu muccal ba tey yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci tur yañ ko doon wee mooy al musallam ñi ne al musallam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xamee ne dafa bàyyee léppam boromam jooyal léppam yàlla wakil ay mbiram ak i xemam téefam yëpp jébbal ko yàlla waaye al musallam li muy firi ca dëgg-dëgg mooy koo xam ne yongaan nañ ko sottiwut ñi jéem koo rey ci ay xare sottiwut yàlla na ko walaaw yansimuka mina naasi ñun yàlla ñoo lay musal ci xayu nit ñëpp kooku mooy ku ñu musal bi fat illam al musalam dégg nga al musaddada min al qatli wal ixtiyaalu walaaw yansimuka mina naasi kon yongaan nañ ko
sottiwut ci benn yahud ñu jéem ko rey ci xare sottiwut yàlla na ko walaaw yaxsimuka mina naasi moo tax mu yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñu musal ci xayu nit ñi jéem nañ koy rey sottiwut ñu yongaan ko jéem ko rey sottiwut yëpp yàlla musal ko ci yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma defee ci daraja yonent man borom Tuubaa ma am maxsoom am musalam maxsoom mooy ku ñu musal waaye musalam mooy ku ñu muccal musal ak muccal kon nag doomu aadama bi nay ñaan yàlla kaaraange nay ñaan yàlla mucc nay ñaan yàlla mucc rawatina jamono ji jamono la joo xam ne looy ñaan na nga ci jiital kaaraange yàlla musal la ci allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy Muhammad al musawir mooy aji diisoo ja wasalim yàlla na nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoñ ña wa sama bi ak saabaam yëpp waccal ni yàlla nga ma defee bi jaahi ci dara jàmm mi man ma bokk ca ña nga xamee ne yu jaawiru danañu dëkkaaleeg faw loxo ñeel yonent bi fii daaree ni aduna ak alaxira gannaaw ba ma waxee ne yàlla na ma defee ci dara yonent bi ma am masoom musalam mooy la yonent bi amoon sunu borom may ko ci wàllaahu yensu ko mi naasi te loolu wax na ci xasida waqaani hafisun yàlla may na ko kon la sunu borom doon may yonent bi may na ko borom Tuubaa mu mi di ko may ay taaleem di leen ko sarax tabarakallahu kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy almusawir sëñ bi daan na ko def ak taalibeem yi almusawir yonent bi daan na ko def almusawir yàlla daan na ko def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom wax na qaala taala fil qur'aanil hakiim wa saawirhum fil amri moom defe naa ne dara génnul ci sunu borom dana yonent bi na ngay diisoo ci mbir yi kon nga déggee ci mboolem xare bu mos a dem rek dafa diisoo ay saxaabaam laata muy dem xare yëpp amut bii boo déggee diisoo mooy kenn ku nekk indi sa xalaat loolu xare ba da rek boo demee ci miimi ya fekk nga ko ay nit ñu ci cité ku mel ne Umar ibn Xattaab Sayyidina Abubakar Siddiq ku mel ni Saxdu ku mel ni ñoom ñëpp tabaarakallaa ku mel ni Muaas ñoom ñëpp yonent bi dafa diisoo ak ñoom laata ñu dem ca xare ba te yonent bi dafa digle kuy diisoo sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla sante ci ba sun borom sax dafa jël aw saar tuddee ko suura suratu suura mooy saaru diisoo su ko defee nag wa amruhum suura seen mbir na ngeen ciy diisoo wa saawirum fil amri la ko njëkk wax fa isaa xasamta boo demee ba dogu ba jëm ci mbir na nga diisoog ña ngay àndat bul jékki-jékki rek jiite ne nañ leen dem déedéet njiit du def noonu fa isaa xasamta fa tawakkal su ko defee nag sukkandiku ci yàlla doog a ñëw boo dogoo daal bay dem diisoo ak ñi ngay àndat ca xare ba su ko defee nag nga wëkkilu ci yàlla xëy na yàlla may la ndam kon wax na ko wa amruhum soora tàgg na ci yonent bi ak saaba mi ne seen mbir kat diisoo la woon parce que yàlla moo leen ko santoon ba doppi ñi di ko def yàlla jàllar bi ko gannaaw moo leen ko sante ñi di ko def yàlla jàllar bi ko tàgg leen kon diisoo lu am solo la buñ ne al musawir ismu fa'il gu bàyyi ko ci al musawarata loolu lañ ci nam rek mooy wa hiya istixraajul aarai mooy kenn ku nekk génnee sa xalaat li yaxlama ma hinda ahliya ndax ñi xam kenn ku nekk xalaat bi nga jël ak fan nga taxawee kon moo tax ibnu abi hatim jëlee ci abi hurayrata nee na maa ra'aytu ahadan aksaru masuratan min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nee na gisuma kenn ku ëpp lu muy diisoo rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon yonent bi moo ëpp lu muy diisoo ci nit ñi kon képp kuy diisoo doo sooy doo perta képp kuy def looy dugg rek diisoo ca yàlla man la caa may ndam waaye loo diisoo rek mën nga caa sooy yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji diisoo ja yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma defee ci daraja yonent bi ma bokk ci ñi nga xam ne aduna ak alaxira dañu dëkkaaleeg yonent bi te dem na ba am ko dëkkaaleeg yonent bi ci saayir ak ci baatin ci aduna ak alaxira allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy Muhammad al mustafa mooy ku ñu nangu am tinoom ak ramoom wasallim yàlla nga salmal ali ci moom ala ali ak ñoñña sama bi ak sahabam yëpp waccal ni yàlla na ma defee bi jaay ci daraja yonent bi mi man ma bokk ci ña nga xamee ne intafaha danañu jëriñu bil ilmi ci xam-xam wa nafaha ak jëriñe yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci tur yañ koy woowee muy tur yi gën a siiw muy al musafahu bi fathil fa'i kooku mooy allati yasfahu fa yuqbalu
ramm gi war a ramm yowmal qiyaam mooy nangu nan ko ba noppi rek ci gàttal moo tax ñu naan al musafon mooy ismu mafool mooy ku ñu nangu am tinoom lañ koy firee yowmal qiyaam daal moom ram moom dafa leer nañ ñi ta demaguñ sax yowmal qiyaam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam yëpp yàlla na ma defee ci darja yonent bi ma bokk ci jaam ñi nga xam ne seen xam-xam danañu jëriñu ci xam-xam waaye di jëriñe xam-xam danga ciy jëriñu waaye di ci jëriñe jëriñu ci xam-xam rek doyut waaye jëriñu ci mooy li nga xam ne bu ko jaam bi defee rek mu jëral ko aw yiw ci aduna ak alaxira kon mënoo am xam-xam rek jàngi ngay jàng xam-xam man nga ciy jëriñu waaye nag boo paree jëriñe ca moo tax wàccal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi man ma bokk ci jaam ñi nga xam ne intafa danañu jëriñu bileel mi ci xam-xam wa nafa ak jëriñe dégg nga te nee na moom suñu borom def na ko moom muy njëriñu mboolem bindee fi nafa ani wa bi yan foxal wara te loolu yëpp la ko mooy dundal gi mu dundal xam-xam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sanga bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku almasfon mooy ki ñu nangu am tinoom ba tey mu ngi bàyyeekoo ci rek ci safaha mook almusafon gi menn firi rek la danañ wax almusafon danañ wax almasfon ba tey li muy tekk rek mooy koo xam ne nangu nañ am tinoom moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ramum wasallim yàlla na nga salmal alay ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabam yëpp wacxal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam maxtooxan ma doon ku ñu goreel ca safara marfon doon ku ñu yëkkati ca aljana ya yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci turu ya mooy almasfon danañ wax almasfon danañ wax almusafon danañ wax almusafaha yëpp danañ ko bind ci ayin danañ ko bind ci xaram del la dañuy indi sax weneen tur wa yëpp dafa bokkoon ci turam yi fi jiitoon ñi doon ko melalal ci lu mel ni injil yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di almasfon mooy ku ñu nangu am tinoom mooy ku ñu nangu angaram moom yowmal xiyaam dana ramm lu bari gannaaw bu rammee tànneefu aw xeetam ñu mit danañ ramm yàlla na nga sëlmal ca moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ca ñoom yàlla nag ma defee ci daraja yonent bopp ma doon maxtooxan mooy koo xam ne yàlla gorel na léppam mbaa yàllal na ko gorel na ko ca safara kooku jaam la boo xam ne aljana la koy yàlla di yëkkati tàbbal ko fa gorel na ko ci safara ku ànd ak moom yàlla gorel na ko ci safara musal na ko ci safara du am loo xamee ne moom lañ koy askanale ba noppi yàlla di ko seetaan muy dem safara lépp lu bokk ci moom rek gorel nañ ko moo tax mu ne yàlla na nga def bi jaay ci daraja yonent ma tooxan ma doon ku ñu gorel marfon doon ku ñu yëkkati naa doon ku ñu gorel daal ci bépp anam ci bépp fànn dégg nga waaye doon ku ñu yëkkati ci biir ak ci biti allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam tabarakallahu kooku bokk na ci turam ya moo di al musafaho ñi ngi koy wax muhammad sallallahu alayhi wasallam tur la woo xam ne nag boo ko firee ci xaamoos aw xas lay nekk ci yonent bi ndax bokkut ak langue arab waaye ci seen langue la muy langue syrianiya lañ ca namu nag ci baata musafahu mooy turu muhammad ismu muhammad bi xayri sakin ay maanaahu muhammadu wa huwa saabitun fi kutubihim bi haasal wasfi defe naa ne bokk na ci tur yéen jàngale woon ca duru samin ba indoon nañ ko fa lañ ca namu ci seen làkk rek mooy muhammad mooy tekku ci sant mooy alhamdulillah rek dégg nga annahum yaquluna safahan laha isa arado an yaqulu alhamdulillah buñ bëgg wax alhamdulillah rek dañuy jaar ci tur wi di safaha ñi namu ci rek turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di muhammad sallallahu alayhi wasallam kon sa seen téere ya waxoon nañ ne am na yonent bi ñëw ñi koy wax musafahu maanaam nga xamee ne bokkut ak añ ñëmintu gi waaye xaram dell gi la bi max naa rek mooy muhammadu turu muhammad la sifa la melo la woo xam ne buñ ko waxee ca ñoom mu ngi mel ne ni ñuy waxee turu muhammad nga xam ne dañ ciy jublu sant ko buñ ko waxee musafahu ca seen téere ya dañuy jublu ba tey sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne yow sunu borom allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al musafah mooy ka nga xamee ne mooy kañu sant ka rek tur la
mu ngi tekki rek Muhammad mooy kañu sant ca seen langue di Syriania moom lañ ko daan woowee langue wu fi yàgg la kon kooku mooy al Mustafa mooy kañu sant ka turam mooy Muhammad rek al Mustafa mooy kañu sant ka wasalim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wa addim yàlla na nga saxalal dàkk alayhi ci man fii daari ni adduna ak alaxira al unsa ak wéttal bi ka ci yow wal farax ak mbégte yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy al musafaha mooy Muhammad rek waaye moom dañ koy firé rek mooy ko ñu sant ka waaye turu Muhammad la rek ci langu siriyaaniya yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yépp yàlla nag ma saxalal adduna ak alaxira ma doon wéttal ci yow ak lu ñuy tuddee mbégte sëñ bi adduna ak alaxira li muy wéttalikoo mooy yàlla li muy bégee mooy yàlla moo tax mu ne wa adim yàlla na nga saxal dakkaale ci man fii daarin adduna ak alaxira al unsa wéttal bi ka ci yow fu ma toll di la wéttalikoo lu may wéet wal fara fu ma toll ba tey di la bégee tabarakallahu lu may ñàkk a nekk kenn donte dama wéet ci jëmmu sax nay bégee yàlla wal fara ak di la bégee fu ma toll di la wéttalikoo allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mas'ud mooy kañuy teewee ka wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala alihi ak ñun ña wasama bi ak sahabaam yëpp waxab yàlla na nga may lii ñan ma bi jaahi ci darajam afdala tawxid gi gën ci tawxid yi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya mooy al mas'ud ismu mafoon la mooy allati tasaadu awamiruhu wa nawahihi mooy ki nga xamee ne li ko yàlla digal ak lam ko tere waxtu ne tabarakallahu day daw tere yi waaye itam di daw tere yi di topp digle yi di ko teewlu bu baax comme li yàlla wax ne wa saahidin wa mashhudin borom xam-xam yi di ko firee bisub xarafa ak bisub aljuma ga yàlla wax dégg nga wa samaay saatil buruji wal yawmil mawhudi wa saahidin wa mashhud boo demee ci Qurtubi yu nee ne inna saahidal anbiya'i wal mashhud annabi sallallahu alayhi wasallam wa isa aqasallahu misaaqa nabiyina ki nga xamee ne mooy kiy seedal anbiya yi mooy kiy teewee ca ñoom di leen seedal yowmal qiyaam te moom seen gannaaw la ñëw kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla mi waxee ci suratul Ali Imran fàttalikul ba yàlla jàppee kóolurante gi yonent yi nee na ba tey Qurtubi nee na wax jooju yonent bi la ci yàlla namu boo demee ba tey nee na wa ana ma'akum mina saahidina wax yooyu yëpp sun borom day isaara yonent bi wa ana man yàlla ma'akum maa ngi ànd ak yéen mina saahidin bokk ci way seede ña kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moo di al mas'ud mooy ki nga xamee ne waxtu wu ne mi ngi teewee jëfi jaam ñi yi ñuy jëf guddik alxames gu ne waxoon naa la ko waaye guddik altine gu ne yàlla nga koy wan jëfi jaam ñi mu di ko teewee waxtu ne la cay lu baax mu ñaan yàlla mu yokk ci aw xeetam la cay lu bon mu ñaan yàlla mu jéggal leen ñoom ñëpp waaye bu yowmal qiyaame mooy mas'ud mooy kañuy teewee ka moo am garaatug mooy seedeel yonent yi ñoom ñëpp yonent lu ñuy bari moom la yàlla ba léegi mi ngi fi tabarakallahu di seede jëfi jaam ñi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ba faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ne kooku mooy kan mu ne al mas'ud mooy kañuy teewee ka ismu mafon la mooy kañuy wan jëfi jaam ña mu di ko teewee mooy yowmal xiyaam ka nga xamee ne mooy teewee yonent yëpp te moo ne seen gannaaw la ñëw waaye di leen seedeel jëf yi ñu doon def kon kooku al mas'ud mooy kañu seedeloo ci mel ni firi mi gën a wér ngir yonent yi nga xamee ne ñoo fi jiitoon ñëpp bu yowmal xiyaame moo leen di seedeel su ko defee ak yeneen xeet yëpp su ko defee ñu yóoxu ne yàlla mooy yonent bi nan la ñu mën a seedalee te fekk wut ak ñun jamono yàlla na ma wàcc ci ñoom téere boo xam ne bàyyiwut dara kon al mas'ud mooy ku ñuy seedeloo wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma waala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waa bi yàlla na nga may li ñelo bi jaay ci darajam afdala tawhid ngën ci ak tawhid gu waay am bu yowmal qiyaame ba ci fii ceedu na guddik aljuma gune ak alxames yàlla dana ko seedaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax sëriñ bi njëkkalant na yàlla na nga may ci daraja yonent bi ngën ci ak tawhid ndax kenn ku ne bu yowmal qiyaame yonent bi dana seede sak tawhid ca kanam boromam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam
kooku almusiiru mooy aji junj ja mbiram la ca ëpp da ko daan junj waaye daawut ko leeral bam leer wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñ wa sama bi ak saabam yépp wa alim ni yàlla na ma xamale bi jaay ci darajam a tafsir alquran muy leeral maxnaaya wala lépp lu ñuy tafsir rek yàlla xamal ko tafsir ba bam leer naññi ci barkeb yonent bi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy almusiru ismu fa'il la gu tukkee ci asaara alayhi isa nasaxalahu buy laay biir nit dara yonent bi ku ne xam ne daan na laay biir aw xeetam waaye la ci maanaam da leen ko daan junj rek waaye du ko leeral su ko defee nag saxaaba yi ñooy am seen xel mu ne léegi xam ne lii la ci yonent bi namu waaye li ëpp lam daan laay biire daraan junj rek kon buñ ne almusiru mooy ki nga xam ne buy laay biire kenn ci ay saxaabaam wala aw xeetam da koy junj rek wa bayyana lahu sawaabu sama bi salika li annahu annaasiu almuxlisu fi nusuyi ndax dafa bokk ci melokaan yi mooy aji laay biir ji koo xam ne lam daan laay biire lu sell lay doon waaye amul lenn loo xamee ne lu nëx lay doon kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji junj ja mooy aji junj ja bu daan laay biir daraan junj rek yàlla na nga sëlmal ca moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla nag ma xamale ci darja yonent bi lu ñuy wax tafsir allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad al misbah kooku mooy lamp ba wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci ma waala ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii daare ni aduna ak alaxira saa darajati may borom daraja wa fala akuk texe yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca turam ya al misbah buñ ko waxee mooy as-siraaju rek wa ahadul axlaamul kawaakibu sama bihi li anno ada abil afaqu ñi ne mboolem gox yi seen leer yëpp mi ngi bay ko ci leeru ko alayhi salaatu wasalaam mooy lamp bi leeral mboolem xeeti gox yëpp ci moom la ñuy ñiitoo moo leen di dàqal lëndëm yi dégg nga kooku mooy al misbah fépp fu lëndëm nekk bu fa leeram duggee rek lëndëm dàqu fa mooy loolu bu ñu ko waxee dañuy jubloo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci max naa képp kuy sàkku leer ca moom maanaam danga leer kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy lamp bi nga xamee ne mooy kii ñiital mboolem gox yëpp yàlla na nga sëlmal ca moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ca ñoom yàlla nag ma defee man borom Tuubaa ci daraja yonent bi ma am daraja ju kawe ci aduna ak alaxira waaye ba noppi itam texe aduna ak alaxira lépp defale ma ko ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad al musaarix mooy aji nërmel ja ca kattanam loolu mbër moo koy faral def ñaari mbër bu ñuy liwatoo kenn ka daane kooku mooy al musaarix mooy aji nërmel ja mooy aji nërmel anniversaire am wala mooy aji nërmel aw noonam rek maa taslimin ànd koog sëlmal goo xamee ne akunu danaa nekk bii maa ci saw bug julli googu ak sëlmal googu baarix di aji raw fii siri ci lu nëbb wal jaari ak ci lu feeñ yow sunu borom yàlla na ko julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci tur ya mooy al musaarix xam nga yonent bi daan na def li ñuy wax musaarix muy bëree waaye bëree yonent bi nekkutoon ne comme bëree yii la déedéet nekkutoon ne comme bëree yii la moo tax bu ñu ne yonent bi mooy al musaarix mooy allati yasraxu naasa bi quwwatihi mooy kii nërmel nit ñi ci kattanam dégg nga dañuy wax ne sax mooy al mubaadiru li say al muxbilu alay mooy kiy njëkkantu maanaam jublu mbir ya di ko njëkkantu am na ci boo xam ne ki ko nettali mooy al bayhaqiyu dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ñu aba usaydu daf doon bëreeg moom kaldata al jamhiyu nee na ba muy bëreeg moom yonent bi nërmel ko mooy daane aba usaydu te aba usaydu ponkal mu mag la xoon ku mag a mag la xoon daan nañ nettali sax ne lu ñuy tuddee derub nag maanaam der bi buñ ko feesee der bi ni muy dëgëree nee nañ bu ci taxawaan ñaari tànkam rek mu dal di tasaaroo
xam nga doole foofu la yem moom noonu la kattan loolu la ko yàlla joxoon moom Aba Usaydu bu taxawaan ci derum nag lu muy dëgër ak luñ ko fodd tabaarakallahu bu ci taxawee ñaari ndëggam rek mu dal di tasaaroo dal di mel ni lu daggate ngir doole ji nekk ci moom dégg nga benn bis nag dañuy wax ne fa daxa nabi sallallahu alayhi wasallam ilal musaana dafa woo yonent bi ngir ñi bëree ñoom ñaar mu ne ko nag su fekkee daan nga ma danaa la gëm yow yonent bi nee nañu dane ko inna saraat nii amantu bika fa sarahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam falam yumin ñi ne dafa wax yonent bi ne ko boo ma daanee ma gëm la gëmu doon yonent booba mu jàpp ko yonent bi daan ko nangul koo gëm nga kooku nu mu amee woon doole mu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko yonent bi kon daan na bëree di nërmel nit ki daane ko waaye nekkutoon bëree yii comme ngemb ak yii déedéet dégg nga nit daan ñëw di ko tëkku rek di bëreeg moom rek yonent bi ñàkk ko rek def na ko ay nit yoo xam ne bu ko doon lim du ma fi jóg tëral leen ci suuf kon day wan ne rek kooku al musaarix la mooy ku jàppante moom ci bëree rek mu daan la ci suuf nga jëm kenn du ko féete kaw. moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji nërmel ja képp koo xam ne jàpp nga ko muy sa anniversaire rek mu nërmel la daan la yàlla na nga sëlmal ci moom sëlmal ak julli goo xam ne ci saw bu julli goo ak sëlmal googee man borom Tuubaa ci lay rawee ci lu nëbb ak ci lu feeñ te loolu yàlla may na ko. allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sël yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadin kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya moo di al musaafix mooy aji saafuwante maanaam bu dajeeg yow moo lay njëkk a nuyu ngëb sa loxo di saafuwanteeg yow te loolu wax na ci ñaari mbokki taalibe wala ñaari julli fuñ dajee ka yàlla di gën a kontaan mooy ka njëkk a jël ay loxom nuyu ko nit ka ba noppi di ko laaj ana bokkee yu mel noonu ni mu gën a yàggee rek sunu borom mi ngi yebal ay malaaka yi leen di bindal ab yiw saafuwante yonent bi daan na ko def kon kooku bokk na ci turam ya al musaafix mooy aji saafuwante mooy day ngëb sa loxo di saafuwanteeg yow li xew ci jamono ji rek na nga def ana bokkee yu mel noonu waaye yonent bi farata rek la daan wax nekku nag naan naka waa nangam déedéet waaw farata la daan wax de wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla na nga ma defee bi jaay ci darja yonent bi furhata kulli saali may mbégte bépp aji baax booy xool suñu mag bi sax ku bañoon saafuwante di tudd yëfi adduna ak yii da ko bañoon lool benn waay la ci firnde benn waay bu du bokk ci naaru gànnaar yi sëñ Bassirou nettali na ko ci binul baax xadim boo demee da nga ko ca fekk ñëw rek ni mbokki taal bi faral def mbaa yaa ngi am jàmm sëñ bi mel ni ku dindi loxo bi dégg nga am na benn taalibe boo xam ne tey ba tey sëñ Bassirou nee ne ci dongay tarbi la woon ba mu ñëwee nuyu sëñ bi di jàmmalante ñoom naan ko tabaarakallahu nanga def yu mel daal xeeti jàmm yooyu ni ñuy jàmmalante noonu daal sëñ Tuubaa ne ko sàllaaw jàmm de mooy iman ak islam ihsan daal di ñun ahmadu ñoo ngi ci waaw nga xam ne kon tabaarakallahu wutee nag jamono ji jàmbalante lu ne nga laaj ko loo xam ne kenn xamul lu mu rek kon nag yonent bi dafa bokkoon ci ay turam moo di al musaafix di saafuwante waaye farata rek lay wax waaye du wax yoo xam ne waxi kasaw la bu ñu al musaafix ismu fa'il la boo tukkee ci musaafaxata mooy al aqsa bil yadi su ko defee mooy nga dajeeg nit ki jàpp loxoom nuyu ko mu nuyu la kooku imaamu Nawawi wax na ko hiya inda talaaqi dégg nga mooy boo dajeeg nit ki nga fexe téye ci loxoom ngeen saafuwante kooku dañ ko sopp sax su ko defee nga tàllal ko sa xar kanam ñaan li nga xamee ne mooy sa borom ak njéggal nuyu ab julli rek dégg nga kooku yàlla dana ci jéggal bàkkaaru nit ki ndax wa yustahabu maaha al basaasatu bil wàcc wa du'a bil maghfirati boo dajeeg nit ki nga fecc ci sa xar kanam ba noppi ñaanal ko njéggalu yàlla dana la jéggal ci nuyu gi nga ko nuyu ak moom it nuyu gum la nuyu kon al musaafaha lu am solo la mooy di nuyuwante waaye jamono ji gis nga ko dégg nga dagante beeg xuloo beeg xeex beeg yooyu yëpp moo waral daanaka boo rombee ab jullit ñi toog sax tabaarakallahu da ngay mel ni ku romb ay weñ rek wala ku romb ay yiifar doo leen nuyu te même nit foo ko mën a rombee rek donc ko war a nuyu yow bu la fayee ak bu la fay yow fekk nuyu nga ko ndax fay nuyoo sax du farata waaye fay gi mooy farata. kon nag julil ci yonent boobu nga xam ne bokk na ci turam ya al musaafix mooy aji saafuwante ja wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci ma waala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam furaata kulli saali may mbégteem bépp aji baax képp ku baax da ngay bégee borom Tuubaa
loolu la yàlla dogal loolu la yàlla def ci borom Tuubaa ku baax ku ne doon ku baax rek da nga bëggee borom Tuubaa kon képp koo xam ne bëggee woo borom Tuubaa nanguloo borom Tuubaa rek dañ ciy déggee ne ca dëgg-dëgg mooy doonoo ku baax rek. kon saafuwante ngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def waaye nag du def niñ koy defee ci jamono ji sëñ bu mag bi itam gis nañ ne daan na ko def waaye du koy defee comme niñ koy defee ci jamono ji ku ko mosaan a nuyu ci jamonoom rek nara commencé di wax yenn jàmbulant yi rek day foqati loxoom dégg nga yi nga naaru gànnaar boobu ma la wax sax nga xam sëñ bi sur nettali ko bi ko sëñ bi defee mel na ni ku xaw a jaaxle ak ni mel ak sëñ bi ak seen diggante nu mu rattaxee muy nuyu sëñ bi sëriñ foqati loxo bi waaw sëñ bi loolu day wane rek fonkut maanaam aduna yëfi aduna ak fooy aduna yi yooyu yëpp da ko wanoon gannaaw qaadalahu llahu maxtaaralahu moo tax mu ne allahuma yow sunu borom ba tey ñoo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musaxil asanaat mooy aji yiwanal iman ya al asanaat di maxnaa iman musaxil xasanaat mooy aji wéral woy rafet ya maxnaa mooy kii wéral pas-pasu nit ñi seen gëm yàlla di gën di yokk kon musaxil asanaat mooy aji wéral gëm yàlla ya maa taslimi na ànd ak sëlmal goo xamee ne tuqiimu ni danga ma saxalee dakk bii maa ci saw bug julli goog ak sëlmal googu fil baqiyaati ci way des ya asaalihaati yéde way yéwén yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy musaxihin lil asanaat tur yëpp danga ko fekk ci jaalibatu kooku li an nasarta sihatuha al imaanu bihi dafay maanaam li waral nit ki ñi ne am na musaxil xasanaat mooy imaanam day wér ba pare imaanam lañ ca namu yonent bi nag mooy kiy defar pas-pas yi mooy kiy wéral pas-pas yi mooy kiy dëgëral pas-pas yi moo tax ñu tuddee ko musaxihin lil xasanaat kon yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji wéral imaan ya mooy pas-pas yu yàqu ya moo koy jagalaat bañ mën a wér moo tax mu ne musahihi mooy aji wéral alxasanaat yu rafet ya muy imaan ya rek maa taslimi ànd ak sërmal goo xamee ne tuqiimu nii danga ma saxalee dàkk bii maa ci saw bu julli goog ak sërmal goog fil baqiyaati ci way des ya asaalihaat yi di way yéwén te ñu koy wax albaqiyaatu saalihatu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ndax loolu la yàlla wax ne moo gën alal ak doom ndax yooyu yëpp taaru na rek la waaye albaqiyaatu saalihaat nag ñi koy wax kooku bu yomal qiyaamee day diis ca bëskeel ba ñuy peese jëfi jaam ñi ba malaayka yi ci boppam sax duñ ko mën a peese mu ne nag da nga sëlmal goo xam ne ci nga may saxalee waxtu ne may wax alhamdulillah dégg nga wala ilaha illallah wala akbar nga xasida borom Tuubaa yàlla defal na ko ki koy jàng da nga ci am yiwu féete kaw kay am albaqiyatu salihatu ndax laa tasaalu naami yat gam waxoon ca nuuru daareeni nee na defal sama mbind mu mel ni albaqiyatu salihatu waaye nag bu mu dañ sax di dollee ko ba gën a kawe albaqiyatu salihatu allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy Muhammad almasduq mooy ka ñu dëggal ka wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabaam yëpp waccaxal ni yàlla nag ma defee bi jaay yi ci darja yonent bi jaami xan may aji dajale li mafrox ñeel la nga xam ne mooy la ñu teqali la yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca tur ya moo di almasduq boo déggee almasduq mooy koo xam ne ku ñu dëggal la mooy koo xamee ne bokk na ci ki ko njëkk a gëm mooy Seydina Abi Bakrin Sadiq moom nga jàng ci alquran wala ci jaa bi siddiqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaquuna lahum ma yasaa'una inda rabbihim wa zaalika jazaa'ul muhsinin kon ni mu amee ñi ko weddi noonu la amee ñi ko dëggal ba noppi gëm ko ba noppi jaayanteeg moom di yëkkati diine l'islam kon ab woote fépp fu mu amee rek yàlla dana la nattoo ñu la weddi manoo ci dara yàlla dana la xéewale ñu la gëm kon yonent bi mooy almasdoo ku ñu dëggal ka yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yàlla na nga defee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu tàqalikoon ci gaa yu baax yi nga def ko mu dajee ci man sëñ bi li teqalikoon yépp yàlla may na ko mu dajale ko bu dee la ca yiw yàlla may na ko ko dégg nga lam ko waxoon ci nuuru daane wali yaab jamaalihi tafaraqa baynal xiyaari karaman wal tafruqa yàlla xiyaar yëpp li teqalikoon ci ñoom kenn ku nekk yore ki ak kii dégg nga ab morso
yëpp dama bëgg nga dajale ko ba mu nekk aw say rek nga jox ma ko. kon sunu borom loolu la defal Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaara lahu mooy lépp lu teqalikoon ci gaa yu baax yi rek da ngay fekk tabaarakallahu Serigne bi moom boo ñëwee fekk ko ci moom yàlla jox na ko moom kenn dong moo tax mu raw ay ñoñam ñi jamono ak jamono ñëpp mboolem kum jamono ak jamono ak ñi ñëw ci gannaaw ak ñi ko jiitoon ñëpp lay xawee sa teqaliko ci ñoom te yàlla jox leen ko yàlla da koo jox moom kenn. moo tax mu ne wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi jaay mi xam may aji dajal li ma fa ñeel la nga xam ne mooy la ñu teqale la nga xam ne dañ koo teqale ci biir gaa yu baax yi na nga ko def ci daraja yonent mu daje ci man lépp. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mustafa kooku mooy ka ñu tànn ka wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñooñu osama bi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munqaritan mbir moom mooy aji nosu fii silkil xulafa ci fiiluk xulafa al arba arasidona max naa fañ teg seen tànk rek ma teg ko fa rek la ci namu ndax ñi topp yonent yi dafa mel ni fiil wala kurus goo xam ne ku ñëw rek ab per nga ci kurus ga da ngay nosu dafa am nuñ ko toppantee mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy Muhammadinil Mustafa kooku ci alamul arwa lañ ko tuddee woon turu Mustafa kooku min asuri asma yi bokk na ci li gën a siiw ci ay turam dégg nga la hadis boo xoon hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne anna laaha istafahu ala xalqihi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko tànn ci kaw ay mbindeefam kooku mooy baatab Mustafa mu ngi bàyyi ko ci istifaahu dañ koo tànn ci mbindeef yi kon kooku mooy ku ñu tànn ci mbindeef yi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na ma defee ci darajaam moo doon koo xam ne damay nosu ci fiiluk saxaaba yi wala ci kursuk saxaaba yi wala ci buumuk saxaaba yi noo ko mën a déggee rek ndax ni nga xam ne noonu lañ tànnee yonent bi ci mbindeef yëpp mu doon njiit kon loo gis rek am na njiit kon ba tey na ma amee njiit la am ñoo xam ne noonu lañ toppee njiit la naka noonu njiit la itam am na jëwrin boobu am na ñu topp ci gannaawam ku fi bayee ko rek am na ku lay wuutu kon moo tax sëñ bi ne wàccaxal nii bi jaahi mun xaritan fii silkil xulafa kon moo tax sëñ bi ne wàccaxal nii bi jaahi mun xaritan fii silkil xulafa kon sëriñ bi moom dafa sës rëkk ci nose goog nga xam ne moom la Seydina Abubakar nose ci yonent bi Omar ñëw nose ci Abubakarin Ousmane ñëw nose ba tey ci Omar Ali ñëw nose ci Ousmane noonu la bi ñëw nose ci ñoom wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent mun xaritan may aji nosu fii silkil xulafa ci fiiluk ci buumuk ci kurusuk xulafa al arba arasidona xulafa mooy Abubakar Omar ak Ousmane Ali ñu fi wutu yonent bi diiru fanweeri at tabarakallahu allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya almusala mooy ku ñuy julli ali ci moom ndax yàlla mi ngi julli ci moom malaayika mi di julli ci moom bindeef yëpp di julli ci moom wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi dégg nga mislahum ma mel ni ñoom la day fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abubakar lay wax ak Omar ak Ousmane Aliou na ko yàlla def ci barkeb yonent bi mu mel ni ñoom nañ mel ci yonent bi ci jéego ko ci xol jéeg ko ci lépp ci deret ci lépp ci àndaale yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turu mooy Muhammad bokk na ci turu yañ koy mooy almusala ali ndax dañuy def julli ca moom buñ ne almusala ali bi fat illam mooy minallahi wa malaikatu julli gu tukkee ci yàlla di jëw ci yonent bi julli gu tukkee ci malaayika yi di ñëw ci yonent bi bu noppi yàlla sant ko mboolem jullit ñi gëm tabarakallahu te julli yooyu yëpp sëñ Tuubaa nee na julli guñ koy julli ci ngën ci mindeef kenn ku nekk la nga julli bala fetal la buy dëppaat tegee sa kaw njëriñ li max naa day delluwaat ci yow kon kooku mooy ku ñuy julli ci moom yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saaban sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajaam ma mel ni ñoom ñooñu ñeent ñooñu Abubakar Omar Ousmane Ali fa yonent bi loolu yëpp wax na ne maanaam dem na ne ba mel ni Abubakar yi nam dëkkaale woon ak yonent bi moom it wax na ne dem na ba dëkkaale ak noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi la day fa yonent bi mislu ma mel ni ñoom ñi mooy Abubakar Omar Ousmane Ali nañ jege yonent bi man it ma jege ko noonu allahumma yow sunu borom noo ngi di ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa
muhammadin turam mooy muhammad al mutaa mooy kañu topp ka wasalim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp wax fi ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bi kulla iftira in bépp duut wala xan ak lépp luy xeeti neen wabtida ak fent li ñuy tuddee bidaa yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ci tur ya moo di almutaa mooy almutabon alati yanqaadu lahu mooy ku ñu topp mu di ñu womat comme li yàlla wax ne atiyon laaha wa atiyon rasula na ngeen topp yàlla tey roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wa ahadul qawlini fi qawlihi mutain sama aminin annu nabi sallallahu alayhi wa sallam ba tey am na ci ñenn ñi borom xam-xam yi donta ñu ëpp ci borom xam-xam yi la ñuy firee wax jooju mooy daj ne yàlla jibril la ci namu si quwwatin inda sil arsi nee nañ foofu ki yàlla di waxal mooy jibril yàlla da ko wóolu mu doon ku ñu topp yàlla da ko wóolu ba dénk wax yu kon inda si quwwatin dégg nga innahu la qawlu rasulin karimin inda si quwwatin inda sil arsi makinin mutain sama aminin waaye am na ñu wax ne ba tey wax jooju mutaax googu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca yàlla na mu mooy ku ñuy topp waaye daal boo ko firee rek man yuti rasula faqad ata Allah loolu rek la ku topp yonent bi topp na yàlla loolu mooy al mutaax kon yonent bi dafa am digalu doon mutaax doon ku ñuy topp loolu ba tey moom laa waxoon ca midaad yi ni sëñ Tuba nee na saxee dan mutaaxan fa isan bi wisaali yi sëñ Tuba nee na ku texe la ba léegi nag mu joxe déclaration ne mutaaxan ku ñuy topp la kon dafa am digal ci ñu topp ko waaye fa isan bi wisaali yi dafa jokk ci rasulullah te rasulullah mi ngi jokk ci yàlla moo tax mu doon ku texe doon ku ñuy topp waaye moom it sëñ Tuba mutiix la yonent bi mutiix la ci yàlla sëñ Tuba mutiix la ci yonent bi ñu nit mutiix lañ ci borom Tuba waaye mutaax lañ ba tey dégg nga kon mutaax la sëñ Tuba mutaax la ku ñuy topp la sallallahu alayhi wa sallam kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ñuy topp dafa yooyu ñu topp ko ndax yàllaa ko joxoñ yàlla kum joxoñ na topp leen ko rek dañ koy topp yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegalee ci darja yonent bi lépp lu ñuy tuddee iftira in muy duut ak neen iftira mooy sos di fen rek di kàcc fen woo xamee ne cëslaay amut cëslaay bi dëgërut fa mu jëm baaxut laxan mooy wax neen foo ko fekk nit koo xam ne waxi mbuusu rek iftira mooy ko xam ne foo ko fekk bi dexa yu ñaaw rek lay fent di ko topp lépp dafa ñaan yàlla mu musal ko ci kon bidaa am na yu ñu rafetlu waaye boo déggee ne wabtidaa mooy bidaa yu ñaaw yi ñuy fent te dëppoot ak diine ji wax fi ne yàlla nag ma fekkle bi jeey ci darja yonent ku la iftira in bépp duut muy sos wala xan ak neen wabtidaa ak bidaa lépp lu yi ndax yi yëpp benn baaxul ci allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di jëlee ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mutahhir mooy aji laab ci jëmm mooy aji laab ci saahir mooy aji laab ci baatin ci firim suyooti yu wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yépp wasaqi yàlla na nga tàggatal li ñen ma bi jaay ci daraja yonent bi kulla man képp koo xam ne naafaqa am naafiq la aw fasaxa wala mu génn topp aw kafar wala mu weddi yàlla yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya mooy al mutahhiri yàlla nee na koon wasiyaabaka fatahhir wari sax soxol bi waay nang ko laabal kon nag moo tax mu doon ku laab moom sallallahu alayhi wasallam boo demee ci ibnu Dihyat wax na ko mu jëlee ci kaxbul axbaar ne imaamu Suyuti wax na ne yaxtamilu anno bi kasril haa'i al mutahhiri nga xam ne haa gi danga koy kasra kooku ismu fa'il la li annahu tahara xayruhu min dannasi sirki wa bi fatiha nag ismu maf'ul la li annahu tahara saatan wa maxnan saahiran wa baatinan mu ne su fekkee nag danga koo kasra nga xam ne al mutahhiri ni ko sëñ bi bindee nii nee na kooku ismu fa'il la mooy ki nga xamee ne ku dul moom rek moo la gën a laab te ku dul moom moo la laabal nga bàyyi ko ci tilim bokkaale li annahu tahara xayruhu mooy ki laabal ku dul moom ci ak bokkaale waaye nee na su fekkee ba tey da nga def al mutahhari nee na kooku mooy ku laab ci jëmm mooy ki laab daal ci saayir ak ci baatin
kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal mooy ki nga xamee ne daal ku laab la rek ci baatin waaye mooy ki laab ci saayir lépp ma laab sallallahu alayhi wasallam kon yàlla na ko julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji laab ci saayir ak ci baatin yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma tàggatalee ci darajaam képp koo xam ne am naafiq la koo xamee ne mënoo koo boole ci jullit ñi mënoo ko ci génne bu nekk jullit ñi di jullit ñàkk pexe bu nekk ak yéefir ñi war ne ci ñoom la bokk fasaxa mooy ki génn topp ba tey koo xamee ne li ko yàlla digal defut ca dara dafa génn topp fa fasaxa an amri rabbi digleeg yàlla yi dafa génn topp nangul koo def kafara mooy ku weddi yàlla la ko yàlla sant nangul koo jëfee tabaarakallaahu kooku la ñuy tuddee sul jëf yàlla na ci yàlla musal kon yonent bu nekkee mutaxir te ñii kenn ci ñoom nekkul mutaxir nafiq nekkul ku laab te du mos a laab faasix bi nekkul ku laab te du mos a laab kaafir bi nekkul ku laab te du mos a laab mu ne yàlla dama bëgg ñii danga ma leen tàggatal tàggat mooy yàlla nooyal leen nga xamee ne duñ mën a lor sëriñ bi ndax nafiq am na awaay faasix bi am na awaay yifir bi am na gaay ndax ku leen toppal ci seeni xay yi rek ñu yóbbu la safara loolu mooy xay wi gën a daase ci ñoom te kenn ku nekk am na tooke bu nekk ci moom moo tax nag mu ne yàlla na ma tàggatal naafiq yi ak ñi génn topp ak ñi weddi yàlla ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku al musiri mooy aji feeñal atte sariya yi yépp moom yonent bi moo ko feeñal leeral ko ak aaya yu leer naññi kawteef yu leer naññi wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp wàccal yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi kulla man hasadani képp koo xam ne daf maa kañaani woon mun sajir muy aji jajju mooy mu dëpp rek yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad moo di al musiri dégg nga bil muhjama wa kasrul xaa gi danga koy kasara danga koy mas ci suuf nee nañu mooy sara'iul ahkaami wa diinil islam wal ayatul bayinaat atte sariya yépp moo ko feeñal waaye diiney l'islam moo ko feeñal kawteef yu leer naññi preuve yu leer naññi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal moo tax nag mu ne yàlla na ko julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji feeñal atte l'islam ak diiney l'islam ak kawteef yu leer naññi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp waaye nag képp ku may kañaanee rek dama bëgg nga jàjj ko jàjj boo ko déggee mooy ki doon ñëw ci yow ñi jàjjal la ko mu far dëpp mu mel ni jur gu doon ñëw bëgg laa lor nga jël aw yet rek jàjj ko xam nga day dëpp ndax yet wi la ragal dafa am ñoo xam ne buñ nar a attaqué nit yàlla dañuy xam ne dañuy yëg ne dëgg-dëgg laal nañ tooke parce que nit yàlla yi ku leen di añaanee dafa mel ni kuy lekk poson noonu lay mel ci yow kon nag allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al musiri mooy aji feeñal atte sariya yi ak diinay islam ak aaya yu leer naññi kawtif yu leer naññi ya wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yépp wajaal yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi dégg nga kulla man képp koo xam ne xasadini daf maa kañaane mun sa jiir muy aji jajju max naa mu dëpp rek bàyyi kañaane gi ma kañaane ndax bu ko bàyyiwut lor rek lay def loru allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam al mutalih mooy ki yàlla may muy yër yi faddu yu nëbb yi di ko xam wasallim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabam yépp wahab yàlla na nga mayee lii ñeel ma man borom tubaab bi jaay ci darjam irsaada ak jubal kulli mubtadi bépp aji fent ci diini ji loo xamee ne dëppoo hut ak diina ji mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy al mutali ci yonent bi mooy koo xam ne dafa yéer yu fàdd yi aalam yu nëbb yi xam-xam yu nëbb yi yàlla may na ko mu di ko yër sallallahu alayhi wa sallam loolu jagleel yàlla jagleel goo xam ne sunu borom moo ko jagleel muy yër yu fàdd yi nga xam ne nit yi kese yi mënuñ koo xam te attu nuñ koo xam sax loolu jagle gu ko yàlla defal la sallallahu alayhi wa sallam moo tax man yàlla na ko julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad
kooku mooy ki yàlla may muy yër xam-xam yu fàddi yi nga xamee ne moom rek la ko yàlla jagleel te kenn mënu koo xam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom ñëpp waaye nag waxab yàlla na nga mayee lii ñeen ma bi jaay ci darjaam kat irsaada may jubal kulla muftari bépp aji fent loo xam ne bokkul ci diini ji ndax kooku aaji na jubal kat aaji na gindi ndax ku indi ci diini ji loo xam ne bokkul ci aaji na nga gis ku lay gindi di la jubal. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mutih mooy aji topp ja yàlla wasalib yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñooñu wasam bi ak saabam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi faw sa may texeeg kulli man képp koo xam ne yu tiix dana topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya moo di al mutih gis nga ni mu amee tur yi mutaa la amee mutih nag mooy ci yonent bi mooy kuy topp yàlla mooy koo xam ne munqaadu li rabbi kooku ismu fa'ila min at-taw'i boo déggee al mutih mooy koo xam ne ci coobarihu ci lay womatoo jëm ci yàlla koy mooy al inqiyaadu wax yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya al musafar mooy ku ñu tuufuloo mooy koo xam ne lam doon wut yëpp am na ko mooy ku ñu tuufuloo wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi mu taxar ma doon ku ñu laabal mi ma ci lépp loo xam ne laa yëliixu yellut salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku al muhassis mooy ku ñu teddal ka di max naa al muhassas mooy ku ñu teddal ka wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñun ña wasama bi ak saabaam yëpp wa janib nii yàlla nag ma sëril bi jaay ci darja yonent bi kulla mustaxsar lépp loo xam ne lu ñu saltelu la maanaam kulla mustaxsar lépp loo xam ne lu salte rek la ci namu wax naa dégg nga yu'assiruhu yàlla dane màggal leen ko wa yubajjiluhu maanaam na ngeen koy màggal wa yu'assiruhu na ngeen koy teddal aw yubaaliquhu fi taxsimihi dayob màggal na ngeen ko koy jox na ngeen koy dimbale waaye di ko màggal ci waxtu ne moom dafa am kersa waaye man yàlla awma kersa ci yéen danaa leen ko wax de kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam li yëpp day tekkale kenn du yonent bi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñu teddal ka yàlla ko teddal moo waxe ngëneelam waxe teddam ba ñëpp kan mooy yonent bi man koo xormal man koy teddal kon kooku al muassis mooy ka ñu teddal ka wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñ usman bi ak saabam yëpp wa janim nii yàlla nag ma sëril bi jaay ci darja yonent bi kulla mustaxsar lépp loo xam ne lu salte la maanaam ku ko gis sib ko boo déggee lu salte mooy loo xam ne ku ko gis sib ko am na lu salte nag ci saayir ñi man cee teg bët ne lii lu salte la am na loo xam ne ci baatin la te kenn du ci teg sa bët kon sëriñ bi nekku ne dafa jubla wax saltement yii comme yi ngay gis ci mbedd meek wala bu yàlla ji tawet yu mel noonu bàyyi loo xamee ne bakkalu nit ki da koy bañ da koy sib loolu mbiram baatin lay waxee moo tax mu ne kon yàlla na ma sëri ci darja yonent bi lépp lu ñu salte la lépp loo xam ne dafa salte rek ndax am na loo xam ne même gaa yàlla yi sax bu ñu ko defee seen diggante ak seen borom dégg nga loolu salte lañ koy tuddee dañ koy bañ am na ñoo xam ne lu mel ni feeñal xeeti karaama dañ koo bañ lool te buñ ko defoon tey nii rek danañ jikk ay fan di yedd seen bopp lu tax ñu def ko am na ñoo xam ne bu leen yàlla defalee dara dañuy am kersa ci ñaanat ko moom nag dafa wuuteeg gaa yooyu yëpp nga xam ne dañoo melokaan woo te doon ay gaa yàlla moom lépp lu ñaan yàlla bu koy ñaanaat lu ko féete kaw la koy ñaan moo tax amul yow suñu borom wa jënim ni yàlla na ma sërilee bi jaay ci darja yonent bi kulla mustaxsar lépp loo xam ne maanaam lu ñu salteel la loo xam ne daal ñëpp ko sib kenn bëgg ko te tilim la rafetut yàlla sëril ma ko musal ma ca allahumma yow sunu borom noo ngi di ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy Muhammad almasum mooy ku ñuy protéger musal ko ci bépp côté wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñuña wasama bi ak saabaam yëpp waksif yàlla na nga muril may gis lii ñal ma bi jaay ci darja yonent bi ku la xayrin wépp yi woo xam ne maktoom wu ñu nëbbu la yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci turi Muhammad yi
moo di almaxsoom loolu ma ngi ci nam rek wala yansumikum mina naasi suñu borom nee na ko yow yonent bi ñoo lay musal ci ayu nit ñi kon mooy koo xam ne protéger nañ ko nit mantu lor ci bët wala làmmañ ba lor ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku yàlla musal na ko yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag moom muril may gis ci daraja yonent bi lépp lu baax wépp yi wu ñu nëbbu woo xam ne yow yàlla yaa ko nëbb rek muril ma ko ma di ko gis allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al muhti mooy aji joxe ja wasalim yàlla nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñooñu sama bi ak saabaam yëpp wa barik yàlla na nga barkeelal lii ñeel ma bi jaay ci daraja yonent bi fii nutqi samak làmmañ fii nutqi samak tudd muy samak làmmañ o fii xët yi ak sama bind yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ci tur ya moo di al muhti turu yonent bi buñ ne al muhti mooy alwaahibu almutafaddilu kooku moo di alwaahibu almutafaddilu mooy aji maye ji mooy ku ñu gënal ka kooku ismu fa'il la gu tukkee ci ataa'u wa huwa al inaalatu wa huwa min asmaa'i ta'ala kon mooy ki nga xam ne joxe waa kun la mooy ku yàlla gënal foo ko fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabewoon la te mën a joxe yàlla na nga julli ci moom nag sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma barkeel ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama làmmañ lépp lu ciy génnee lépp lu muy bind ak luy génnee sama làmmañ daal yàlla def ci barke te loolu lépp mooy xasida yi mu taalifal no te bam koy taalif dimbale jaamu yàlla yëpp xoolut ci ab murit xoolut ci ab tijaan ñëpp la ko taalifal mu doon njëriñ loo xam ne képp ku ko jàng rek njëriñ li ni muy demee ci sëriñ bu mag bi noonu lay delloo ci yow mi nga xam ne yaa koy jàng allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al muhaqqib mooy aji mujj ci yonente ya ñëpp moo ci mujjee ñëw wa sallim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak sahabaam yëpp wa barik yàlla na nga barkeelal lii ñeel ma bi jaay ci daraja yonente fii ma ak tasib ci lépp loo xam ne maa ngi koy fàggu di ko wut ngir bëgg ko am bu ma ko amee ba mu ñëw ci man yàlla na nga ko barkeel barke rek am solo yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy al muaqib Suyuti wax na ko nee na max naa mooy al xaqib rek ñëwoon na ci gannaaw bañ tollee ci buntub ayin ga ndax li annahu xaqibal anbiyaa ay jaa baxduhum qaala xayruhu aw man anqaba isa axlafa xaqaban li baqaa yaqabihi min fatimati ila yawm al qiyam ñi ne al muhaqib mooy ki mujj ci yonent yi ndax moo ñëw seen gannaaw am ñu ne déedéet mooy koo xamee ne daal njabootam gi bàyyi ko ci Fatima lépp ay njabootam lay doon ba yawmal qiyam ñëpp ay njabootam maanaam daal Fatimatu mi doomam ñi may ko Sidna Ali mu jur Huseynu Hasan ak ñeneen nee na nag ay njabootam foofu la ñuy feeñee ay sëtam foofu la ñuy feeñee ba ilaa yawmal qiyamati ñi ne baatam al muaqib daal loolu lañ ca namoo comme li sunu borom waxoon tabaarakallahu ku mel ni yonent yàlla Ibrahima ak ku mel ni moom ci bi muy waxee ak baayam na ko wa isqaala Ibrahima li abihi wa qawmi innani baraa'un mimma ta'buduuna dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yàlla na ko fàttalikul yow yonent bi Ibrahima bi mu waxee baayam ak nitam ña na leen man kat damay seet wicc ci li ngeen di jaamu ci ay xiram te bokkut ak yàlla ilal lasi fatarani fa innahu sayahdini lépp daal danaa ci seet ba mu des yàlla mi ma bind ndax moom kat dana ma gindi teg ma ci yoonu siraatal mustaqim wu may jëriñ te moom moo ma bind wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi haqbihi la'allahum yarji'una su ko defee Ibrahima mu jël na baatab tawhid boobu di laa ilaaha illallah mu des ci njabootam gi ñëw ci gannaawam duñ dañ mukk di wéetal yàlla te duñ ko bokkaale ak dara wéetal gi ñu koy wéetal dañuy yaakaar dellu ci yàlla waxtu wu ne di tuub di dellu ci yàlla bu dee ko ci lépp luy bokkaale yàlla ak xeeti mooy yi kalimatan baqiyatan mooy laa ilaaha illallah haqbihi mooy sudeeti mooy njabootam kon buñ ne alxaqib daal mooy ki mujj ci yonent yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad al muhaqib mooy aji mujj ci yonent yi ñëpp moo ñëw seen gannaaw moo ko tëj te kenn dootul ñëw gannaawam wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wa barik yàlla na nga barkeelal li ñeel ma bi jaahi ci darja yonent bi fii ma lépp loo xam ne ak tasi fàggu naa ko lu ma am daal ba xam ne man borom Tuubaa lii lu ma leew la lu dagan la
maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi na ma ko barkeelal barke rek am solo yal na yàlla defal sunu mbir yëpp te def ci barke bi jaay sayyidil wujuudi sallallahu alayhi